mu nekk nit koo xam ne moom Cheikh Saliou Mbacké 92 ans la dund moom Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne bisub tey jii biñ ñëwee di xibaar ci Sëñ Tuubaa di ko wax ni soxna Faat Jaxate am na gën tey sëriñ bi jël loxoom bind ca suuf baatu Saliou sëriñ Mablam ni ko Mbacké foo ko sabab sëriñ Tuubaa ni sëriñ Mablam bàyyil noonu gan gi gën a jamono de tey jii di Cheikh Saliou Mbacké indaay na mbooleem ciru sunu borom yëpp gan gii di Cheikh Saliou Mbacké bi mboolem sunu borom doon jox na ko sëriñ Saliou Mbacké mi mu nekkoon jëmm joo xam nit sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool daan na wax Cheikh Issa Diène na ngeen am ak kóllëre ak sëriñ Saliou ndax mboolem ko am ak moom kóllëre am nga ak yàlla kóllëre waaye mu nekkoon doom joo xam ne moom sëriñ Tuubaa yi dama wax ni ku dul sëriñ Tuubaa amoo doom ju mel ni sëriñ Saliou yàlla sëriñ Tuubaa képp la ko jagleel ci lislaam